asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu man maa ngi tudd Soxna Astou Ba Mame Diarra nekk coordinatrice nationale ndey daara yi Sénégal. waaw ñun suñu liggéey mooy toppatoo ndongo yi ni nekk ni ndongo yi maanaam xam nga ndey daara yàgg na am ci Sénégal waaye nag bu jamonoy dox da ngay dox ànd ak moom dañuy dem ci daara yi ndey daara bu ci ne am taalibe di toppatoo taalibe bi setam lekkam ak fajam ak di ko toppatoo ak ca daara ja mu ne di dem ca daara ja di setal daara ja waaye di toppatoo taalibe bi di seet itam fu mu toll waaw loolu mooy suñu liggéey ñun ndey daara yi ndax bul jàkk ndey daara am na mais ndey daara da nga daan tibb sa bool rek teg sa waañ su ko defee taalibe bi ñëw jël bool bi dem dina ko jël sax te doo ko yëg doo xam sax léeg-léeg ku koy jàngal mais léegi nag dañuy xam kiy jàngal taalibe bi sëriñam itam xam kan mooy ndey daaraam ñu xam itam taalibe ban daara la nekk di ko fekk ci daara ji loolu mooy suñu liggéey. waaw liggéey bi moom xam nga difficulté yi mënu ci ñàkk ndax xam nga yor xale toppatoo xale neexul léeg-léeg nga ñëw jëndal ko dàll su ko solee tey bu subaa doo ñëwee doo ko gis mu solaat dàll bi xam nga loolu aussi dafa doon loo xamante ne soo koy sang su ñëwee ñaari yoon ñetti yoon nga sang ko dootoo ko gisati fokk nga dem ba daara ja loolu itam ay difficulté la yu bëri yoo xamante ne dañ koy jànkonteel ak manque de moyen ndax ñun suñu doole la ñuy demee suñu doole la ñuy demee di toppatoo ci taalibe yi te bugg xale yi taalibe yi itam nekk dans de bonnes conditions fa ñu nekk seen environnement ak ci seen sol ak seen faj suñ sañoon taalibe yi bu ñu feebaree ñoo leen di faj moo tax fi mu nekk nii carnet CMU bi dañ bugg xale bu daara bi bu ci ne am sa carnet nga xamante ne bu faj jotoo nga dem faju ji sans am problème am sa ordonnance am sa ay garab am sa lépp waaw jafe-jafe yi moom bëri na parce que moyen amul dañuy jóg ak suñuy doole di jàppale taalibe yi di dem ci daara yi di seet taalibe yi di seet naka la ñu nekkee di seet lu ñu manqué parce que daara aussi dafa am bëriwul moyen waaw. xam nga loolu moom taalibe dafa aawlu rek parce que xale bu ñu gis mu taxawaalu rek ñu ne taalibe la te du loolu des fois da ngay dem taseeg xale laaj ko ne ko muy ñëw di yelwaan nga ne ko taril ma du la mënal taril benn saar ndax ku ne xam na ne jamono ji dafa metti léeg-léeg day am ñu yebal seen doom yi ñuy dem di yelwaani te duñu ay taalibe te aussi gan ñi fiy ñëw nga xam ne dëkkuñu Sénégal bëri nañ dañu jóge ci seen dëkk ci sous-région bi di ñëw fii di yelwaan ñu di leen sarax mais du taalibe yi ñu nga ca daara ja dëgg-dëgg daara taalibe yi amul moyen am na taalibe yi nag yu nekk ci àll bi ci mbedd mi mais taalibe buy agressé moom nekkul ci mbedd wax dëgg yàlla taalibe buy agressé di 15 gisuñu ko ci ñoom dañuy daw taalibe bu nekkee ci daara ji léeg-léeg dañuy daw bëgg a dem ci seen parents yi bëgg a jóge ci daara ji parce que niñ leen ci yore ci daara ji ñu toog duñu génn duñu dem fenn toog di jàng dañuy bëgg a am liberté comme seen yeneen morom yi bu yàggu rek am na benn taalibe boo xamante ne fii la dawee ñëw ba Fatick te daara bi mu nekk daara internat la te boo ko gisee da ngay xam ne kii sonnul photo ma ngi ci sama portable taalibe bi sonnul tilimul waaw mu ngi correct ñu wax ko mu ne moom dafa jàng ba wàcc na alxuraan léegi dafa bëgg a jàng français dañuy obligé ay moo police ñoo ko jàpp ooma ñu dem action sociale ooma ñu téléphoné sëriñi daara ma lancé ko ci WhatsApp bi ñu sëriñi daaraam papam mu ñëw ba sama kër ñu ànd dem ay moo dem police xale bi waxal boppam ne moom jàng na ba wàcc léegi dafa bëggoon ñu yóbbu ko mu jàngi français waaye moom jàng na ba wàcc te aussi biñ ko joxee beneen sëriñi daara mu testé xale bi xam nañ ne xale bi jàng na ba wàcc te loolu moo doon ñetteelu yoonam muy daw ci lañ waxtaan nag ak papam ne comme noonu la te moom fa mu dëkk am na daara boo xamante ne jege na ko franco arabe da koy jëlee ci daara bi mu nekkoon Dakar yóbbu ko fa mu dëkk comme ça xale bi mun a def franco arabe comme moom la bëgg problème yooyu aussi dañ koy am xale yi dañuy daw lu bëri gis nga da ngeen dégg dañuy réer lu bëri des fois dañuy bëgg a jege seen parents yi te aussi boo amee daara bu la jege te xam ne sa doom mun na faa jàng dugal ko fa mu nekk fa internat di fa jàng su la bëggee gis de temps en temps nga di ko seet mais des fois dañuy joxe seen doom yi bàyyi koog sëriñ bi rek day toog ay at du ko gis te xam nga loolu baaxul ci xale dafay manqué dafa am loo xam ne daf koy manqué xale dafa bëgg toujours waajuram di ko jege muy gis ndeyam di gis baayam loolu aussi dafa bokk ci xale dafa war di jege waajuram mais jël ko yóbbu ko ca daara ja rek bàyyi ko foofu ak sëriñ bi coono yi sëriñ yi jànkonteel ci daara yi dafa bëri te lu ci bëri waajur yi ñoo jël seen doom yi jox ko sëriñi daara yi bàyyi leen ak sëriñi daara mais xale boo ko joxee sëriñi daara béyul gorul yetul daara ji la yaakaar weer bu dee doo ko fa fekk moom mu bëgg a dundal doomam bëgg a dundal sa doom mais xale bi foog mu yelwaani
loolu mooy problème yi nga xamante ne moo nekk ci daara yi amuñu subvention yoo xam ne dañ leen di subventionné di leen dimbale daara amuñu ko. daara bu njëkk dañ daan am tool di béy tool yi àllarba léegi suuf amatul benn sëriñi daara mënatul a béy ak amuñu tool fu ñu béyee loolu tax ñu ñëw fii difficulté yu bëri bu fekkonte ne waajuri xale yi dañuy ñëw di participer ci daara ji di dimbale sëriñi daara bi ci dundi doomam yore ko dundam yore koddaayam wax dëgg yàlla sëriñ yi kon problème yu bëri dina wàññeeku mais nag bu fekkee ne dañ la jox seen doom dem bàyyi la ak ñoom doo leen gisati sëriñi daara bi bu ko dugal bu ko dundal bu ko jàngal xam-xam yore ko day jafe ci moom foog xale bi génn uti lu mu lekk loolu mooy problème yi ñu am man maa am amour bi dugg ci man su ma gisee xale taalibe dañ may wax sax des fois naan ma waaw yow su ma leen gisee suba su ma xëyee suba man di dem ba taseeg ñoom dama leen di oo ndekki ngeen ñu ne déedéet ma ànd ak ñoom jëndal leen man amour bi laa am man xale bëgguma xale bu tumuranke bëgguma ko su ma ko gisee sama doom laa koy xoole sama doom tey rek mu tumuranke woon rek nekk ci mbedd di taxawaalu solul dàll naaju tàng tilim sama néeg soo fa demee ay séeré taalibe nga fay gis fu ma gisee yëre bu mayo jëndal leen fu ma gisee dàll jëndal leen dañ koy def léegi li am na taalibe yoo xam ne sax dañuy nëbbu seen daal yi ñoo ne ma amuñu daal mais man amour bi laa am te it dama gëm sama diine te diine l'islam set la laaj kon ñun ñii nga xamante ne ñooy jullit yi ñoo war a jóg kenn ku ci ne gouvernement mënul lépp gouvernement day def mais du lépp la mën soo joxee sa doom def ci sa loxo dëkkandoo bi def ci loxoom bu yàggee xale yi li ñu bëgg mel dinañu toog ci daara yi ñun de suñu objectif mooy loolu xale yi toog ci daara yi jàng xam-xam te boo ko seetee xale yi nga xamante ne ci concours bi nga xamante ne mooy concours Sénico bi xale yi ciy gagné internat lañ ne internat lañ ne parce que dañuy am temps yi toog jàng toog lekk tëdd nelaw waaw suñ buggee fooy du ñu sori daara ji foofu mais xale bu fekkente ne day xëy à longueur de journée li muy nekk ci mbedd mi mooy ëpp li muy nekk ci daara ji te loolu yëpp ñàkk moyen sëriñi daara bi la te waajur yi dañ ci war a jàpp gouvernement bi jàpp ci parce que loolu aussi rôle am la jàpp ci bu baax di dimbale daara yi parce que am na loo xamante ne am na fu ñu koy def ci daara yi la gën a yella parce que daara yi xam-xam bu sell la ñuy jàng yow mosuloo fay gis daara joo xamante ne da nga xëy rek ñu ne grève nañ ñu ngay sànni xeer mosoo koo gis fen te doo ko gis parce que dañu jàng seen diine xam li yàlla digle xam li yàlla tere ba gëm yàlla nekk ci ñoom ak ragal yàlla waaw. li may tëjee rek xanaa suñu daara ji nga xamante ne moom itam day gëstu li nga xamante ne moom la daara suñu réew mii di Sénégal di dunde ak yeneen dëkk yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jege ci sous-région bi day tax ñu xam kenn ku ci ne nooy dunde ak say daara ba ku ci ne ñu mun a échanger ba nga xamante ne suñuy daara taalibe yi ni ñu dunde fii ak ñeneen ñi ni ñu dunde yéen di ngeen ñu ko mun a wax parce que xam ngeen fu nekk man dem naa Niger gis naa waa Niger seeni taalibe ni ñuy dunde ak par rapport ak Sénégal ni ñuy dunde su ko defee di ñaan daal na ñëpp jàpp ci daara ji bu ko defee xale yi am xam-xam bu sell jàng seen diine waaye toog itam ci kër yi parce que mbedd du placé xale bu nekkee ci mbedd rek jàng fa lu bëri looy gis ci léegi xale yi ci mbedd yi rek la parce que lu bëri ci mbedd yi lañ koy jànge man daal su ma sañoon benn xale du traîner ci mbedd ñëpp ku ci ne fa ngay jàngee nga toog fa jàng li nga war a jàng ba xam ko ñu delloo la say waajur parce que du ñëpp ñoo mën a doon sëriñi daara déedéet boo toogee di jàngal xale ba mu toog ba ne bëggatuma delloo ko ay waajuram ñu seet feneen fuñ ko dugal mu jàngi leneen la mu bëgg waaye boo ko ci forcé rek day daw te bu dawee ñeneen këf ko te suñ ko këfee dugal ko ci lu leen neexul man daal loolu lay diis ñëpp daal di wax ne ku ci ne dugal sa loxo ci xale yi bu njëkk sa doom ak sa doomi morom ñëpp say doom lañ ku ci ne foo gis xale di def naka sa dul noonu da nga ciy dugal sa loxo yar ko waaye léegi kenn ñëweetu la yar xale boo jëlee doomi jàmbur soo ko corrigé wala nga def ci leneen ñu yóbbu la police mbaa ñu ne la nangam ak nangam kon daal yal nañu yàlla jàppale daal ba xale yi ni ñu bëgg ñu mel yàlla jubal leen teg leen ci yooni siraatikal mustaqim di leen sant nag di leen gërëm bu baax ci seen jéego yi ngeen di def di ñaan seen kii bii nga xamante ne moom ngeen jóg muy seen daara yal na ko yàlla jëmale ca kanam ci barke alxuraan leen di sant di leen gërëm.